No, bib, amma tuma jot xamul ta amma jot la hay dahla match bi ma sey non match bo xamantene bi xala may tok di setan match bi match bu doy war mi ki mum amel nar la won ben nar bo xamantene fu meuna fubal ba jegi dayo xala ni lay def di jutu xam nga di jeppal ni di mbeuk di mbeuk di mbeuk bal bi xam nga di jutu di def mais gaay ne ko ki mum non dañ koy jël tay ki non amel nar deuxième bëkk ba tek I'm not going to be able to do it. Yo da nga day mo ne ko alhamdullilah dama ko teggone bouti di